Cherno Sanusi, le marabout des défis. Un marabout pinga hamne mo baye ko ci Guinée, Diar Gambi ak ci Sénégal. Bom listikhar bu leer bangi ni. Mom Cherno Sanusi, yerna listikhar bo xamne joni la la koy defal. Mu don listikhar bu leer nañ pou lay wax sa dembu, wax la sa tay, wax la fi nga jëme tam. Nga xam bu baax fi ngay tek sa tan. Yow mi am jafé jafé ci sa bir neegu sey, mo xam ngay goor wala ngay jigen. Yow mi bëgg sey ñewal nga set ci ko. Bo bëgge voyager wala nga am ay papier yu leer te baax, ñewal nga dem set ji Cherno Sanusi. Am nañu kanar bu yéme te doy wa. Le sungufu ubé kuy nak bokoy lal di yek ni lal nga sunguf amna ñu bag mystique yu doy war amna ñu bép xétu mystique bo xamné yité wo ngén ko manam da lu ngén yité wo ak bép jangoro bu ngén fi indi mo xam muy hémorroïde ndoxum suti la sax impuissance sexuelle su ngén tawsé ci Cherno Sanusi le marabout des défis mu daal leen ci dimbali gaaw leen gaaw ngén joko ak mo 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Cherno Sanusi le marabout des défis les pays bas. Ndaysan mbokk yi Tibless ak Amam Sambe ñoo nek ci digg geew gi arbitre ba nga leen wax li lamb nango ak li lamb bañ na la leen ñaar doom rew mi ngeen ndam li geenu rew mi Ndaysan mi ngi laaj ay juge ma xam paré nañ Amam paré nga Tibless paré nga arbitre fi na combat ba digënté Amam bu sambel ak Tibless Amam bu sambel lañ jakkalor Tibless ma ñu won ginaaw ñom ñaar nga nonu Tibless ak Amam bu sambel Amam bu sambel ak Tibless Ama bu sambe nak Tibless ñom ñaar nga nonu Ndaysan ngay leuto attention san no gos won Tibless attaga re xey attention yeah Tibless ak Ama bu sambe Ndaysan ko rosé daxante na légui Ama san ko rosé gos Tibless de loko attention xex dor ko dor dor fay de tag ba dan nako Tibless dan Ama bu sambe Tibless dan nako Tibless dan nako da dugal tous Tibless dan nako Cherno Sanusi le marabout des défis un marabout bi nga xamné mo baye ko ci Guinée, Diar Gambi ak ci Sénégal bom listikhar bu leer bangi ni mom Cherno Sanusi yerna listikhar bo xamné joni la la koy defal mu don listikhar bu leer nañ pou lay wax sa dembu wax la sa tay wax la fi nga jëme tam nga xam bu baax fi ngay tek sa tan yow mi am jafé jafé ci sa bir neegu sey mo xam ngay goor wala ngay jigen yow mi bëgg sey ñewal nga set ci ko bo bëgge voyager wala nga am ay papier yu leer te baax ñewal nga dem set ji Cherno Sanusi am nañu kanar bu yéme te doy wa le sungufu ubé kuy nak bokoy lal di yek ni lal nga sunguf amna ñu bag mystique yu doy war amna ñu bép xétu mystique bo xamné yité wo ngén ko manam da lu ngén yité wo ak bép jangoro bu ngén fi indi mo xam muy hémorroïde ndoxum suti la sax impuissance sexuelle su ngén tawsé ci Cherno Sanusi le marabout des défis mu daal leen ci dimbali gaaw leen gaaw ngén joko ak mo 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Cherno Sanusi le marabout des défis les pays bas.